أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. خاجم ينتل بتي وقتاني صلاة على النبي صلى الله عليه وسلم موي لرنا تي فرندلنا كوي سخو صلاة على النبي صلى الله عليه وسلم كن خمت سك بينمي تول صلى الله عليه وسلم نينا ما من عبد صلى علي إلا خرجت الصلاة مسرعة من فيه فلا يبقى بر ولا بحر ولا شرق ولا غرب إلا وتمر به وتقول أنا صلاة فلان ابن فلان صلى على محمد المختار خير خلق الله فلا يبقى شيء إلا وصلى عليه ويخلق من تلك الصلاة طائرا له 70,000 جناح في كل جناح 70,000 ريشة في كل ريشة 70,000 وجه في كل وجه 70,000 فم في كل فم 70,000 لسان كل لسان يسبح الله تعالى ب70,000 لغة ويكتب الله له ثواب ذلك كله. مصطفى صلى الله عليه وسلم نينا بجام بجل تيمو صلاة على النبي صلى الله عليه وسلم جي داي غاو ген تي گيمينم دال دي وër ادنا suuf si géej gi penku sow di wax naan may salaatu diw doomi diw moomi julli na ci ngën gi mindeef sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee lépp lu ko yëg dal di julli ci sallallahu taala wa sallam sunu borom dal di sàkk ca salaatu googee mbindeef mu mel ne am picc wutal ko juróom-ñaar fukki junni laaf mu ne am juróom-ñaar fukki junni donc wu ne am juróom-ñaar fukki junni kanam gu ne am juróom-ñaar fukki junni gémmiñ gu ne am juróom-ñaar fukki junni làmmiñ wu ne di sàbbaal sunu borom subhanahu wa taala ci juróom-ñaar fukki junni kalaama yu bokkul yoolu yooyu yépp yàlla da koy bindal jaam boobu def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam gi yool bi bépp yaa ngi koy amee ci benn salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam rekk kon nu sak pay war a toll boo jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fukki yoon nu mu war a toll boo ko defee téeméeri yoon nu mu war a toll boo ko defee junni yoon xalaatal kon ci boo ko saxoo nu mu war a toll sayyidina jibril alayhi salaam dafa wax sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa muhammad man salla alayka min ummatik kataba allahu lahu biha 10 xasanatin wa maxaa canhu 10 sayi'atin wa rafacahu biha 10 darajatin wa qaala lahu almalaku mithla ma qaala lak فقال صلى الله عليه وسلم يا جبريل عليه السلام وما ذاك الملك قال إن الله عز وجل وكل ملكا من لدن خلقك إلى أن يبعثك لا يصلي عليك أحد من أمتك إلا قال وأنت صلى الله عليك سيدنا جبريل عليه السلام دني يا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم سخيدوي كتي جلي تي يوم yàlla dina ko bindal ci julli bu ne fukki jëf yu rafet faral ko ci julli gu ne fukki jëf yu ñaaw yum jëfoon yëkkati ko ci julli bu ne fukki daraja te malaaka mi dina julli ci moom nim jullee ci yow ci julli bu ne sallallahu alayhi wa sallam ne jibril alayhi salaam malaaka moom mooy man jibril alayhi salaam ne ko bala sun borom bindee la ko sun borom féetale woon ba keroog bés penc ku julli ci yow mu ne ko ak yawit maanaam malaaka moom mi julli ci moom mi julli ci sallallahu alayhi wa sallam yow mi bëgg lu baax te di ko xeeñtu nan nga mën a ñàkk a bari le salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam
te li ciy balle ciy xéewal yàlla ko yónnanteem rekk a xam num toll. mbokk yi segam départu tukki bi day bette nanu sangu solu te toog dégloo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. juróomeelu xaaj bi ci waxtaane salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam mooy salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ni muy fare ay bàkkaar. salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam nag lu ndox man ci tilim mën na lu ko raw ci bàkkaar, lu mbalaan man ci nëbb awra mën na lu ko raw ci nëbb ayib. cheikhuna xaadimu rasul sallallahu alayhi wa sallam nee na wa hiya aydan tasturu al-uyuba wa yaghfiru allahu biha dunuba. moom salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam cheikhuna alxadim nee na day suturaal ayibi jaam bi koy def, da koy nëbbal ay sikkam di ko suturaal, te sunu borom subhanahu wa taala da koy jéggal ay bàkkaaram. qaala sallallahu alayhi wa sallam li abi kaahilin alsaxaabiyi radiyallahu anhu yaa aba kaahil man salla alayya kulla yawmin 3 marratin wa kulla laylatin 3 marratin xubban lii wa shawqan ilayya kaana xaqqan ala allahi an yaxfira lahu dunuubahu tilka laylata wa dalika alyawm. sallallahu alayhi wa sallam dafa wax abu kaahil ne ko ku julli ci man ñetti yoon ci bëccëg bi, ñetti yoon ci guddi gi ngir sopp ma ak am cofeel ci man, xaq la ci sun borom subhanahu wa taala ci mu jéggal ko bàkkaarami googa bëccëg ak googa guddi. sallallahu alayhi wa sallam nee na alsalaatu alayya amxaqu lilxataaya min almaai linnaar wassalaamu alayya afdalu min atqi alriqaabi wa xubbi afdalu min muhaji alanfusi aw qaal min darbi alsayf fi sabilillahi azza wa jalla. wa man salla alayya waaxidatan xubban lii wa shawqan ilayya amara allahu xaafidayhi an laa yaktuba alayhi danban 3 ayaamin. sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ni ndox mel ciw sawara lu ko raw la julli ci man mel ci ay bàkkaar. goreel ay jaam li muy am solo sëlmal ci man moo ko gën. ruux ni mu amee solo ci nit walla ci luy dund, walla dereeti xol ni mu amee solo ci nit walla ci luy dund, sopp ma moo ko gën. walla mu wax ne gorgoru jaasi ci yoonu yàlla li muy am solo sopp ma moo ko gën. mu daldi cay teg ne ku julli ci man benn yoon ngiruk sopp ma ak cofeel goo am ci man, sunu borom subhanahu wa taala dina digal ñaari malaaka yi nekk ci say mbagg muy raqib ak atiid ñu bañ laa bindal bàkkaar ñetti fan. kaana sallallahu alayhi wa sallam yaquul maa min abdayni mutaxaabayni yastaqbilu axaduhumaa saaxibahu wa yusalliyaani ala nabiyi sallallahu alayhi wa sallam illaa lam yatafarraqaa xattaa yughfara lahumaa dunuubahumaa maa taqaddama minhaa wa maa ta'axxar. al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaari jaami yàlla yu soppante te yàlla tax bu ñu jàkkaarloo di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du ñu teqalikoo mukk te sunu borom jéggalu leen seeni bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. kaana sallallahu alayhi wa sallam yaquulu aydan man salla alayya fi kitaabin lam tazal almalaa'ikatu tasta'dhiru lahu maa baqiya ismii fi dhaalika alkitaab
sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli ci man ci biiru téere fii ak sama tur ma nga ca biir téere ba malaaka yi dañ lay sàkkul njëggal ca sunu borom subhanahu wa taala. Ubay ibnu Kaab nee na bu ñu xaajee guddi gi ñeenti xaaj bu benn bi demee sallallahu alayhi wa sallam day jóg naan jóg leen tudd yàlla, tudd leen yàlla, dee ngi ñëw de, bés penc ngi taxaw de. Ubay ibnu Kaab ne ko sang bi man de damay def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam lu bari, lu toll nan laa la ci sédd. sallallahu alayhi wa sallam ne ko lu la neex. mu ne ko ma xaaj ko ñeenti xaaj jox la benn bi. sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu lay neex waaye boo ko dollee mu gën. mu ne ko ma xaaj ko ñaari xaaj jox la benn bi. sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu lay neex waaye boo ko dollee mu gën. mu ne ko ma xaaj ko ñetti xaaj jox la ñaari te jël benn bi. sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu lay neex waaye boo ko dollee mu gën. mu ne ko kon sang bi jël naa lépp jox la def ko hadiya. sallallahu alayhi wa sallam ne ko kon def na la fegal njàqare yi àddina ak àllaaxira, def na la jéggal say bàkkaar. Abdurrahman ibnul Jawzi wax na ci téere bu ñuy wax bustaanul waa'iziin wa riyaadu saami'iin ne bu saa di taxaw ànd ak am mbugalam ak i njàqareem ba gàncax dootul des ci kaw suuf mel ne dara mësu fee sax, te loolu am mbugal rekk ko waral. segam loolu mbugal rekk ko waral kon yërmaande yàlla ju yaatu ji lool bu sotti koo ci kaw jaam bi dafay jële bàkkaaram yépp ba mel ne musta am bàkkaar, te loolu bu la ko yàlla sottee benn yoon rekk la. kon nu mu war a demee bu la ko sottee fukki yoon? ngir li sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku julli ci man benn yoon yàlla julli ci yow fukki yoon. ñu dégg ci ne benn salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam boo def dina waral yàlla xëpp la yërmandeem fukki yoon, te benn yoon bi rekk doy sëkk ci far bàkkaar yi jaam ñépp yàlla bind. kon salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ciy bàkkaar moo raw ndox mu sedd ciw sawara, ni ko sayyidna Abu Bakrin as-Siddiq radiyallahu anhu waxe الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم أمحق للذنوب من الماء البارد للنار. سيدنا أبو بكر الصديق موكو واخ. كون صلاة على النبي صلى الله تعالى عليه وسلم نمي فري أي بكار لي ñu leen andil lenn la ci firnde yi ñu jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jële ko ci ay saxaaba, jële ko ci ay awliyaa ak ñu baax. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. lii mooy xaaju juróom benneel bi ci waxtaane salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam. bokk yi sunu diggante ak yàlla taq-taqi xol rekk a fi dox, dara warulu ko lu dul ay bàkkaar, te dara gënta gaaw salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam ci seetal ko wecc ba leeru suñ boroom mën cee tàbbi, mën a tàbbi ci suñuy xol ba fees ko dell. ñu sopp yàlla ak Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. ku ñuy bëgg ñu bëgg ko ngir ñoom, maanaam di sopp ngir Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di sopp ngir yàlla. ku ñuy mere ñu mere ko ngir yàlla, mere ko ngir Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Mustafa sallallahu alayhi wa sallam gënal ñu lépp, gënal ñu ñépp, ngir sunu gëm mën a mat sëkk.
ngir ñoom muy sun borom subhanahu wa taala ak Mustafa yonenteem sallallahu alayhi wa sallam mën a tàbbi sunuy xol ñu sopp leen fokk ñu setal sunuy xol bam set wecc ndax ñoom mënuñu cee bokk ak mënuñu cee dëkk ak ay taq-taq te loolu dara gënu cee gaaw salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam في حديث سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه أنت أحب إلي يا رسول الله من كل شيء إلا نفسي التي بين جنبي فقال له عليه الصلاة والسلام لا تكون مؤمنا حتى أكون أحب إليك من نفسي فقال عمر رضي الله عنه والذي أنزل عليك الكتاب لأنت أحب إلي من نفسي التي بين جنبي فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الآن يا عمر تم إيمانك سيدنا عمر رضي الله عنه دفوح صلى الله عليه وسلم نكو يا مجن اللونه بمد السما بكن بي ولا سما جمجي صلى الله عليه وسلم نكو دو جم يلا مك دقي جم fii gënaluma la sa bopp Seydina Omar ne ko waat naa ci ki wàcce alxuraan ci yow muy suñu borom subhanahu wa taala ne yaa ma gënal sama bopp sallallahu alayhi wa sallam ne ko Omar sa ngëm mi ngi door a mat tey jii an Anas radiyallahu anhu annahu qaala sallallahu alayhi wa sallam لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من نفسه وماله وولده ووالده والناس أجمعين صلى الله عليه وسلم نينا ngëmu kenn ci yéen jullit yi du mat mukk fi ak gëna lu ma ko boppam ak alalam ak doomam ak waajuram ak mboolem nit ñi wa qila li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mata akunu muminan وفي لفظ آخر مؤمنا صادقا قال إذا أحببت الله فقيل ومتى أحب الله قال إذا أحببت رسوله فقيل ومتى أحب رسوله قال إذا اتبعت طريقته واستعملت سنته وأحببت بحبه وأبغضت ببغضه وواليت بولايته وعاديت بعداوته ويتفاوت الناس في الإيمان على قدر تفاوتهم في محبتي ويتفاوتون في الكفر على قدر تفاوتهم في بغضي دفع أمك wax sallallahu alayhi wa sallam ne ko kañ lay nekk ku gëm yàlla dëgg-dëgg sallallahu alayhi wa sallam ne ko boo soppee yàlla mu ne ko kañ lay sopp yàlla sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko boo soppee yónnenteem sallallahu alayhi wa sallam muy moom sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko kañ laay sopp yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko boo jaaree ci yoon wi mu tëral di jëfe sunnaam bëgg ku ko bëgg baa ku mu bëgg mere ku ko bañ baa ku mu mere di atte woo ci moom noonoo ku mu noonool sallallahu alayhi wa sallam teg ca ne nit ñi ñi ngi rawante ci gëm yàlla kem ni ñuy rawantee ci sopp ma ñi ngi rawantee ci kéefër kem ni ñuy rawantee ci bañ ma Al-Jazuli moo tax mu wax ne ala laa imaana liman laa mahabbata lahu ndax ku sopput sallallahu alayhi wa sallam mën nañoo wax ne gëm nga yàlla déedéet te boo ko soppee moom sallallahu taala alayhi wa sallam salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yi ngay def da koy déggal boppam du xaar kenn di ko jottali mu di ko door yi qila li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam أرأيت صلاة المصلين عليك ممن غاب عنك ومن ياتي بعدك ما حالهما عندك قال أسمع صلاة أهل محبتي وأعرفهم وتعرض علي صلاة غيرهم عرضا دفعهم كل جنة صلى الله عليه وسلم نكو ndax da nga gis salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yi ñuy julli ci yow te nekkuñu fi di def ak ñii ñëw sa gannaaw maanaam boo faatoo nu ñu demee ak yow
sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñi ma sopp moom maay déggal sama bopp seeni salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ku dul ñoom nag dinañ ma wan seen yos mbokk mi ngir nga mën a sopp yàlla dëgg akub yónnanteem sallallahu alayhi wa sallam fokk sa xol set leer nañ te dara gënu cee gaaw salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam cheikhuna xaadimu rasul sallallahu alayhi wa sallam nee na wa annaha tunawwiru zawahira ala ittifaaqi qawmi wa saraira nee na gaa yu baax yépp dëppoo nañu ci ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day leeral jaam bi koy def biir ak bitti qaala sallallahu alayhi wa sallam man akthara salaata alayya nawwara allahu qalbahu sallallahu alayhi wa sallam nee na kuy baril salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam yàlla day leeral xolam te ku sab xol leer sopp yàlla akub yónnanteem sallallahu taala wa sallam man caa tabbi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما bismillahi irrahmani irrahim li mooy xaaju juróom ñaareel bi ci waxtaane salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam mu jëm ci ni salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam di def ak yow booy sukuraat qaala al imam abul faraj abdurrahman ibnul jawzi fi lkitaabi bustaanul waa'iziin wa riyaadu saami'iin عباد الله تعاهدوا الصلاة على حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم لأن الله تعالى إذا أراد بعبده خيرا يسر لسانه للصلاة على محمد صلى الله عليه وسلم وإذا أراد بعبده شرا حبس لسانه عن الصلاة على محمد صلى الله عليه وسلم فيكون ذلك سببا لسواد وجهه كما أن الصلاة لتنوير القلب عبد الرحمن بن الجوزي دانو دينك نون جامي يالله ci ñu fonk salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla bu la bëggalee aw yiw day tey ak ëllëg day jàppandal salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ci saw làmmiñ mu yomb la lool nga bëgg ko te di ko bari mu ne yàlla bu la bëggalee aw ay day tëj saw làmmiñ ba def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam jafe la lool mu jafe lool ci yow te loolu day lëndëmal sa kanam da koy ñuulal booy sukuraat te loolu màndargam te xeedi la ni salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam di leerale xol ak sa kanam booy faatu di màndargam texe ku ñuy wax Abdul Wahid ibnu Zeydin nettali na ne benn bés dafa génn jëm Màkka ca Kaaba ga am waajoo xam ne dafa bokk ak moom yoon wi ñu daldi ànd waaye gis na ne waa ji bu taxawee day salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam bu toogee day salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam bu dee dikk day salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam bu dee dem day salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam bu dee lekk mi ngi salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam bu dee naan mi ngi salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam bu dee làpp mi ngi def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam buy tëdd mi ngi def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam amul lu muy def te du bari salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam nee na mbir mi waar ko lool mu laaj ko lu ko waral waa ji ne ko xaaral ma nettali la mbir mu yéeme mi ko waral ne ko dafa am bés maag sama baay ñuy dem Màkka bi ñu sonnee ñu wàcc ci barabu noppalukaay yi nekk ci yoon wi bi ñuy noppalu ba ay nelaw dikkal ma dégg ak kàddu guy wax ak man naan ma jógal sa baay yàlla jël na bakkanam te kanamam gaa ngi ñuul kukk ma ne bërit ci nelaw ak ci tànge
ma seen sama baay muy nelaw muur kanamam ma ñëw ba ci moom ma muri lim muure woon kanam gi ndekete faatu na kanam gi ñuul niñ ma ko waxe woon ci nelaw yi ma tiit lool ay mbiram daldi may jaaxal fa saasa fi ma toog di xalaat rekk ay nelaw notaat ma ñu wan ma ñeenti gaay yu ñuul yu taxaw ci boppam ak ñeneen ñeent ñu taxaw ci tànkam ñoom ñépp ñi ngi yor ay yati weñ yu jóge ci sawara ñu taxaw temm ci mbugal ko fi may xalaate ci sama baay lu mu war a def ba ay mbiram demee nii rekk benn waay ne tëll waa joo xam ne kanamam gaa ngi leer naññ bay leeral barab bi ñu nekk lépp maa ngi ci nelaw yi rekk mu jubal ci gaa yi wër sama baay xupp leen ne leen jóg leen foofu ñu daldi daw fa saasa kenn gisatu leen moom ci boppam mu daldi wuti sama baay bi mu agsee mu raay loxoom ci kanamu sama baay mu daldi weex tàll ba gën a weex neige di génne ak leer bu jëm kaw waa ji daldi may wut si ne ma yàlla leeralaat na sa kanamu baay gi dindi ñuulaay ba ca nekkoon ma ne ko yow yaay kan yàlla fay la mu ne ma man maay muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ma ne ko yaa rasulullah lan mooy sababu nga ñëw defal sama baay lii sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa baay ku ëppaloon la ku sàgganoon la waaye teewut dadaa def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam lu bari bi ko mbir mi dikkalee nag mu daldi sàkku ma xettali ko te man képp kuy bari salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam foo jaaxlee boo ma woowee ma xettali la ma ne xippet ci nelaw yi daldi muri li muure woon ci kanamu sama waajur fekk ko mu weex tàll ma daldi koy waajal daldi koy denc booba ba léegi nag fu ma toll maa ngi def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam te mësuma koo dakkal benn yoon Abdurrahman ibnul Jawzi ne segam as-salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day leeral sa xar kanam boo faatoo dina fi raw kon ci sa xol booy dund ndax nee na sunu borom dafa def jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ji muy ak leer mu tudde ko ci alquranul karim siraajan muniiran lamp biy leeral dal di melal ki topp ndigali sallallahu alayhi wa sallam ak sunnaam te sopp ko ci leeru xol moom la yàlla wax ne afa man sharaha allahu sadrahu lil islaami fa huwa ala nuurin min rabbih dal di melal ki nga xam ne gëmu ko bëpp diine lislaam ci lëndëmu xol moom la yàlla wax ne wa man lam yaj'ali llahu lahu nuuran fa maa lahu min nuurin kon bokk yi yii ngëneel yu ne gàññ yii xéewal yuy sax dàkk buñ ko sàggane segam ay tilim tilim rekk mooy kiiraay li dox suñ diggante ak yàlla bu ñu sangoo ak ndoxum salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam sol yérey salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam gëttoo laj ko lañu salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam dinañ mën a jege yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dinañ mën a jege yàlla di jàkkaarloog ñoom